su ma nee Cheikh Niang rek doomi Boy Niang moo tax may wax Boy Niang bi faatu moom laa jëli doom ji boole ko ci bayit bi su ma neexoon noonu laa koy tudd Moustapha mi tudd Jibril tudd Munir maanaam loolu la ma defal lu ma bëgg a wax dama koy wax te muy jub moo tax may sante nu ne bu may sol gisoo kii xam nga xadd fakk kabla la amin lu ne ci biir xamal nataal bi damaa def benn taalif ni photom bi laa gën a ragal waaye na xaj ji di ko xool wóorul mën na laa gumbaal nga nekk fa naan wuy sama bàjjan soxna Mominatou ibnu Cheikh al Khadim moom saa nekk ci salam yi du koy wëlbati buñ ko wëlbatiwul bu ko wëlbatiluwul doo xam ne nataalu ko tedd ki la ndax nee na ku ko ñemee da nga koo xamul moo tax ma def ko fii xam nga doo ko gis waaye lii mu wax ngay gis xadd fakka kabla xadd batsa fadla fa dur walla wana fu jaay ajjana rek fa dur walla wana fu jaay moom waaw fa dur walla maanaam loraanga dem na njariñ lii ñëw na ñun kay noo fi nekk nga maaral rek waaw njëriñ loolu sëñ bi yaakaar naa ni am na ñaar fukki at ci ren fekk naa la bala ngaa wax loolu waaw dafa am lu ma waxoon léegi te fekke woo ko jéggalu sëriñ Mountakha ba noppi ci loo xamante ni bii dafa am njaareem lu bokkut ak pétrole bokkut ak gaz lu ñu tudde or ak jama sëñ bi noo xam ne loolu laa bëgg a wax waa xam nga dafa am loo xamante ni bii soo gisee yu mel noonu bëgguma koy wax kilifa gi daf fee nekk ngaay mexe gee daam yu fa waaw ngaay mexe gee gu Abou Samb gee daam lu fa nekk te loolu naa ci waxtaan ak président naa ne ko na nga yebal ay expert tel endroit ak tel endroit ñu xool ba xam li may wax am na ci or ak jamaa wala dit waaw man 2002 la ma ko waxoon ca Paris waaw Paris la ma ko waxoon 2002 pétrole beeg gaz beeg yëpp booba la ma ko wax waaw booba président Ablaye Wade dafay sogaa toog rek kiiwagul sax dëgëragul bay wax yooyu waxtuma laaj nag kii ko wuutu di président Macky Sall ba dem ba waaye man booba la ma ko waxoon moo tax léegi ma ne ko waaye sëñ bi ku la ni foofu laa jëmoon léegi ndax dañoo xaw a xamante tuuti lay Mbacke réew mi nag am fu mu toll te fi réew mi toll yow da nga ci am wàccuwaay bu mag tey jii lépp bu ñu doon séddale ndaw yi kenn du la ci ëppale waaw réew mi nag toll na foo xam ni déglu ku mel na yow mbaa déglu sëñ Ahmadou Kara Mbacke nóoréy ni ay orientation am ay digleem ay laabireem day am solo lool fii réew mi toll nga xam nga sëñ bi wax na ko ci sànq sëriñ Mountakha bu waxee ba noppi danoo war a jël wax ji xool liñ ci mën a déggee baaxee ko ñëpp ndax lépp yërmande la baatu salaam rek la wax te ku ne xam na li koy maye ndax ku tedd ki gis nga moom la daan signé wa salaamu ala man ittabaal huda bu dee ab dëkk daa am yoon wu fa jëm waaw li joxe jàmm mooy di yéene lu baax di ko wax di ko def ku ko def jàmm ni ñooy réew mi nag yi fi weesu reproché wuñ kenn dara du état du takk der du opposition du kenn waaye yi fi weesu te neexul waa Sénégal yëpp nañ ko bàyyi mu dem géej mu mel ni mus a xew te mu bañ a xewati pour mu bañ a xewati nag li ma proposé woon rek gis nga bu ñu fi waxee naan ay élection ñu naan kii du bokk ak kii dina bokk ak liikiti laa dara coow lañ fiy jur rek élection bu mënta ñàkk moom nañ bàyyi ko bëgg a bokk bu ñu baari kenn waaw bu ñu bëggee jàmm bu ñu baari kenn waaw waaye da ngay gis ku toog ak Mbacke di ko génneel ay naan ko kii bu bokkee nangam kii liikiti laa luy loolu nañu ko bàyyee xolam xol ba moom ni sama mbub mi la mel waaw li ñu naan buur ayul dag yaa ay Macky moom li ma leer moom ku ko bàyyi woon ak xelum boppam ak xolam njoomte du bari mais nag état la état xoolal sama njaboot gi bi ñu leen di jàpp te gaa ñi waxtaane li ñuy waxtaane ba noppi ñëw ci moom man sax ñu bëgg ma caa boole mën leen déet waaye yéen man sax ñu bëgg ni ko faaw ñu convoqué ma waaw xam ne fii la ma woo téléphone
ni ma ñuy wax ci affaire xale yii moom yow bu ñu la ci dugal nangam ak i nangam mos ngaa gis chef d'état buy def loolu kooku kon sama diggante ak moom am na lu mu ciy xool lu mu ciy bàyyi te gaa ñi ko doon wax loolu ñi ko doon nas ñoom ñëpp xam naa leen kenn par kenn te teewul maa ngi ni ceel waaw teewul maa ngi ni ceel waaw parce que affaire u kaso moom di intervenir ci ku fa nekk pour man damaa defe ne ku fa nekk mën nga fa nekkal ndax li tax a tax ak ki tax waaw murit bu bëgg a doon Sadix bëgg a doon Nabil da ngay ñeme kaso moo tax may tëj sama bopp kaso waaye léegi ma génn nag kaso bi parce que dama am liggéey bi ma war a def waaw léegi ma génn kaso bi dafa am liggéey bi ma war a def gént naa fi Idriss Seck mu naan ma donte benn fan la di nga ko fanaan ci kaso bi ma ne ko benn fan tuuti na ci man de gént la rek rêve la naa nettali rêve yu bari nag ca kanam rêve yu bari waaye nag rêve bi moom rêve la rek rêve moom neer la xaw ma lu ñuy wax moom Macky tey waaye gént naa mu def ko Macky moom it ñu def ko keneen def keneen ni neneen loolu maa ko fi gént sans détailler man maa gént Idi am lu mu def Macky moom it ñu def ko ca saasa keneen def ko keneen ca saasa maa gént loolu yooyu ca kanam lay toj parce que yëpp li ñuy tuddee tabdil gis nga soppikati xaalis yi ni ñuy soppee xaalis noonu la ñaan mën a soppee lu nekk moo tax Serigne Mountakha jara bàyyi xel waaw ndax ñaan yi ci moom lay jaar fii au niveau du Sénégal Serigne bu fi ñaan du dem direct faw ñu jaar la ko ci Serigne Mountakha li may wax li may wax xóot li may wax xóot xanaa xamoo ni yow sa turandoo ci borom daraja yu mag yàlla bokk waaw xam nga am na yoo xam ne doo ko bëgg a wax ci rajo waaye dafa am loo xamante ne bi xam nga dafa am ku ñu condamné woon ba ni dañ koy rey Côte d'Ivoire la woon ku ñu condamné woon à mort am ku ko fekke nag faatu na sax Serigne Abdou Mbacké la tuddam faatu na dundatul mu doon xaritam mu ne ko man de bu ma demee Sénégal ma demee ci sama sëriñ moom kenn du la bu soobee yàlla jugement bi bu egsi kenn du la condamné à mort te loolu lañ ko promettre bi mu ñëwee wàll yu ba bëggee wax ak moom da nga koy interpeller ci biiri nit wax ko ca kaw bu ko déey waaw mu ñëw mbooloo mépp toog mu ni sëñ bi man dafa am sama benn xarit ca Côte d'Ivoire ñu war ko condamné à mort te nee naa ko su ma ñëwee su ma la ko waxee kenn du ko condamné à mort sëñ bi wàcc lu ne bi ku ne mu xool la dane loolu de xanaa bu ci yàlla àndul du am ñu ne kaa déedéet mbàkk ne yàlla àndu ci lépp doo xa fa tàbbi géej ñoom ñëpp nag noonu lañ mel gis nga jili gis nga ñii di politique kii jiite réew mi Macky ak ñi ko bëgg a remplacer dinaa leen defal benn résumé spirituellement laa wax de Senghor ba mu demee ci Serigne Fallou radiyallahu anhu ni ko boo ma ñaanalee bu ma jiitee réew mi dinaa jàpp ci liggéey bi mu ne ko demal waat ko fee ca borom barak ba mu dem waat ko fa ba mu ñëwee ba mu koy ñaanal ni ko jaaral daaru mën nan ca soxna May fexeel ba mu wax ci làmmiñ yu ni yaay jiite bàjjen na ma nettali kenn nettaliwu ma bàjjen nee na bi mu ñëwee ci man ni ma ci Serigne Fallou laa jógee nee na nga wax ci sa làmmiñ nii maay jiite réew mi mu ne ko ndem moo ko wax dem yaay jiite bàjjen nee na ba mu faloo mu jël xaalis def ko ci enveloppe jox ko Abdou Diouf pour mu jox ko bàjjen bàjjen nee na ma déplacé wu ba dem palais ba mais ko Abdou Diouf joxee ne ma Senghor la ko jox addiye président Senghor bàjjen dindi ci bëgg ko cee may mu ne ko déet man kay li ma bëgg mooy nga ñaanal ma ba fii mu toog bu fi jógee maa fay toog bàjjen ma netti lool ndax toogu fa maanaam Senghor nekk fi ba 68 mu nar a am problème jarul may netti lépp waaye dama koy résumé
Sëriñ Fall ni bu ko kenn piis waaye na ko ñëpp ni jàkk mu defaat fi fukki at ak ñaar muy laa ilaha illallah jox Abdou Diouf ngóor gi Abdou Diouf nekk fi ba 88 bëgg am problème Sëriñ Abdou Lahat intervenir mu am fi fukki at ak ñaar muy Mouhamadou Rasulullah 2000 6 mois avant élection ya ñu wax ma ni ma Abdou Diouf ci l'an 2000 bi lay jeexal ma waxoon ko mu ne ma lu ciy pexe ma ne ko bi ci ko tedd ki amul pexe xaw ma ci pexe maa ko waxloo woon ak photo Serigne Touba muy wax ak photo bi Abdou Diouf ne ko yow Serigne Touba gëm naa ni li Senghor amoon ci réew mi yawa mim réew bi ma fi kenn toroxal est-ce que kenn toroxal na ko waaw dégg nga léegi nag loolu moo doon continuer ba ci Ablaye Wade ba ci Serigne Saliou ak Serigne Mourtala spirituellement laay wax Ablaye Wade ñoo def jërëjëf Serigne Touba muy fukk ak ñaar 3 fois 12 3 et 6 mooy Allahu akbaru Macky di waaji boucler fukki atam ak ñaar bi mujjee Touba est-ce que ci jërëjëf Serigne Touba rek la yem ñëwul jërëjëf a teeti ñaari taamaq suuta la ñaari taa maq suuta teeti di arba nuqaat di 4 points kenn xamul ba xam jërëjëf Serigne Touba la daan wax pourquoi mu ne léegi jërëjëf a teeti xam nga jërëjëf Serigne Touba mooy 12 yi mooy Ablaye Wade foofu daal laa yem foofu daal duma ci dolli dara foofu laa yem yooyu man la concerné yooyu jili man la concerné jërëjëf leer na naa ñi jërëjëf Mbacke jërëjëf la concerné de jërëjëf waaw di sant nag wax dëgg yàlla njaboot gi yëpp waaw njaboot gi yëpp Abou Samba ngi nii mooy seen baay di seen nijaay di seen lépp mooy doyen bi waaw bu cant gi jaaree ci moom rek daj na fépp bu jaaree ci borom daaru mële ci sukkur yi daj na fépp waaw looloo fi nekk penkook soowoo am aboo ngi fii borom daaroo nga fee lu jaar foofa ci moom waaw tasaaroo ca penku ba lu jaar fii ci kii tasaare wu ci soow bi waaw noonu la demee waaw sant rek tabarakallah jërëjëf ji la jërëjëf yàlla nañ ko yàgg teewe sëriñ bi yàgg ci te ànd ak wér ak mucc ni fii wala faneen fu ko soob ñu fekk fa mu jëriñaat réew mi jëriñaat askan wi nàmmaat xol yi leeralaat tolluwaay yi ci barke Cheikhul Khadim Mbacke yàlla na fi yàgg te wér jërëjëf Mbacke. Cheikh Ahmadou Kara moo wax ni alxamis di juróom-ñeenti fani safar la ma ku tedd ki fàttali turam wi fan mu di asnal Khadim da ko bind moo tax ci weeru màggal gii ma koy bind la ca di leer yàlla nañ ko bokk ak ñëpp la ca di xewal yàlla nañ ko séddale ñëpp xumus ak asr moo di ñaari xumus ñaari juróom de asr la xumus la ak xumus silkul jawaaxiir fii axbaari sarairi waxtoom dafay ñëw di wuññi sarairi namak daluk l'islam ga Serigne Moussa Ka waxoon ca ka doon woon l'islam te nga njëkkoon yooyoo fi ñëwaat jamono yee bokkul moo tax ni ñuy waxee doon waxtu ñëpp dul xam alif gu ajuk asna moo ne ma nga ca kaw te asna daa féetee kaw mbooleem ña ca kaw tër nañu ay drapeau ku ci nekk da ngaa gañe sa combat waaye sunu kii moo leen gën a gañe asakaay victoire am ñoom ñëpp amuñu ko lam leen rawee ca démb kenn ci ñoom xamu ko lay firnde la ma nga ko waxee ci nuuru daare ni nee na yàllaa ko wax ne maa ngeeg lu raw kaan yi xat bay damm du sama bos man bàyyi may mu na sama xat day dëgër ni wañ man bàyyi muumi na ndax damaa mën sama jamono ak yeneen jamono moo tax li ma am saa su ne du jeex dafay togg yàlla mii man tey def moo dogalul ma am maas du ma moromante donte danaa bind ak maas Muhammadu Rasulullah wutalu ma morom moo tax mu tuddee ma asnal Xadim ca moom jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Général Bamba moo wax ni bëtt nañu ñagu Iblis ba jëm ci ku tedd ki ziyaare ko saafante ak moom te naan ko jaajëfe Mbàkke saaku fees dellaki leer la wax ni nanu ma ko duyal jox ma maag samay soldaar ñu naan taras di ko maajal mi war a gog bismil la jël dugal ma ci biir miim ga ne ma fii kenn du la fi fekk nde doo firdo te doo may ga alluway mahfuz dana ma sigil te jib xoj madda liyal xusna ma nga ne lii du ay kàcc
looloo waral bu may bind ci moom mu may ilham naa ma li waral lii moo tax ma lay ilham li nga ma bëgg rekk a tax ma lay baaxee ay xam-xam yu bari yu ma dul jox kenn te du kenn ku ko mën a am huwa allazi yamdahu ila gayri zaati du ma ko jox sama xam-xam waaye bu dee yow nag taati andil ma fu nu bind bismillahi ma wax la ca lu kenn xamul billahi loo xam ne ku dul yàlla xamu ko njariñamit ku dul yonen du ko am daalan wa daalin tolluwa njariñamit ku dul yonen amu ko daalan wa daalin tolluwaayu góor yàlla la siru la bopp maa koy joxe ngir yàlla man xaadimu rasul mbàkke maa féete kaw te lu ma wax sama borom mu ne waaw noonu laa mel ak moom gën gi mbindeef ba fu ma waxee ci moom mu ne ma kawteef aka neexoon ku tedd ki ñëwaat fii ne jalañ kon ku dib murit saadix faw nga ne fëlañ rëg-rëgu murit ci màggalu Tuubaa ku ci màndig leer say reex yi dal day dal xatta bu nu la joxee ndox mu sedd nga naan leneen lu nu la joxaat doo gedd waaw këy nuy soog a wax ak yow ndax fekk na ne ndox mënu la jox nga naan ko sedd na yaa Cheikh Ahmadou Bamba yaa nu jaral nang-nang dang-dang yaa nu teral allahu muhammadu généralu Bamba nee na ku tedd ki aljana neex na lool waaye doon sa xarita ko dàq mbaa boog man moo ma dàqal te bu lay neex nga may làq léewtoowuma kenn ndax man yaa may bëreel yaa may téqal di ma fenqul di ma paddal di ma mbotal lii kat mbàkke su ma doyul xanaa kon dara dootuma doy mbaa kon du ma tekki dara tey it weccee naa la sama ndey ay mbàkke bu ma kenn yërëm naa ni sell ne sékk li ngay def ci sa waay day tax mu naan sell ne sékk atam mu ñëw dàq ma mu weesu woon daaw sa waay fu mu ne lu mu fa wax ñépp a naan waaw muhammadu rasulullah moom moo ma ko wax ne ma defal ma lii ci moom kon faaw dama koy wax du ma selaw dama lay way suba di la way ngoon di la way guddi di la way bëccëg jërëjëfe borom Touba ji di ab kuréel bi may mujj xewal ci jamono laa di biral romb nañu fi julli ak woor ak xasaka ñëw ci di ko sant moo ëpp baraka li mu làmboo ci ay ngëneel mënee su koo xayma ci ay lim yuy rafetal ay jikko sunu borom moo ko digal malaakaam ñuy def kuréel di sant Ahmadul Xadim jinne yi jébbulu it noonu la ñu koy defee ñoom it ni soldaari yàlla yi di defee lu dal malaaka dal jinne du bàyyi nit làmmiñam ak boppam tey du bàyyi bët cër bu nit am bu ne da ko war a sant ndax lim nu jéggalul xam ne danoo të tànk loxo nopp bakkan baat gémmiñ yépp ko war di sant ci yéen ak làmmiñ kuréelu cant gii ñépp la ñu ciy woo mbàkkeek mbusóobee jiitu ci ñi ñuy woo ak mbooleem sant yi am ci Sénégal mooy kuréel bi gën a dëggu ci sunu gaal 3 millions ci ay adhérents bu nu ko amee fexe ba réew mi naat ba kenn dootu nu mee banque Mouridia dafay dal di taxaw bu nu ko defee xaalis bi day mel ni taw ngalla murid yi ak kuy doomi Sénégal na ñépp ñëw ñu duggandoo ci gii gaal bismillahi maa ngi tàggu yàlla julli te sëlmal ci yonen bu tedd ba santaat bu baax ku tedd ki ngir moo fi xeex ba dàq noonu diine tey ñépp féex ku dib jullit foo mën a ne war ngaa gërëm sunu mbër mii dàq noonu yeesalaat lislaam kuy nit ku ñuul foo mën a ne ci duniyaa Bamba sagal na la semmal na noon ya réew mi bu nu maase woon di sant Ahmada ba léegi xéewal yaa ngi law jëm abada Sénégal bu nu maase woon jébbal ko réew mi kon ba léegi développé ko ndem yàlla jox na ko vérité absolue jàmm ñi ku dul Bamba mënoo leen wallu jàmm ka koy am mooy kay aw te yoon wa fa jëm noonu la daan signé wallahi du morom ndem zahiram ak baatinam danoo dëppoo teenoo jël sunu lépp jébbal ko te bàyyi koog baatinam mu musal nu te bàyyi koog zahiram mu sauvé nu jàmbaari lislaam moom la nu naan daam lu ab murit am na ca wàllam nam def ba am ndam day yëfi boppam doonul ku nuy xam te moom day lanu gëm tey la na boppam ngir noot bakkanam jox yàlla léppam mook yonenam ay satu soxnas yonen mbokkum anas ab caqam la nas takkal ay doomam doomi jigéen yii ñooy rambu néew yi daan dem ci tool yi di xooli jaagam nañ sant yàlla ci sëtu maam Balla ndax Mbàkke Balla yaay kii joxe ndam xalima ak daa ku jóg di leen jëfandikoo bu jëmee ci sama waa ji lu ñëw na nga ko dékku daa ji na am lem ndax li mu jëm ci sama waay mbaa nga def ci suukar te na nga ko nëbb sa baay balaa sa baay di naan daa ji jaawale koog bisaab ndax du xam ne ku tedd ki la ñuy bindal du bisaab ku tedd ki da daan def suukar ak ci encrem buy bindal yonent bi def ci suukar mbaalem loolaa waral buy bind xalima ga naan kir-kir lem gaag suukar saata xalima ga naan kir-kir faw ñu jam fil haali
xaal yi ci biir jamono bi maag samay gaay bu ñu di rëbbi yore fetalam ak bali nabi bu ñu diiree faw ñu jam fil xaali am ban ba am ngërëmam jar nay daw di wuti foojam foo fekk foofa di bërëbam foofa dañ fay am ngërëmam la mu saf ka ko macca ko xam benqal dafay yore cafkaam daqaar bu ñor da nga cay am beneen cafka lii moo am lii nga xam ne moom laa wax faw ma ñëw firi ko ndax bañ ku ñëw naan li mu wax ku tedd ki moo jërëgam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na at mu jiibu dana wuyu ci bu la nammee wuyu bu ko namul da ngay woyu seetil ku tedd ki laalal ci sa loxo suukar bokk door di génn sa kër te looy def ngay am zikkat nga di ci woo ku tedd ki monte garaat ren jii lay xew Serigne Touba dana gën a xew mooy waral ñuy amale xew te di ci woo ku tedd ki jub ak jubal ku ko ci def ci mag ñi ak ndaw ñi mu ko def yaakaar nga ko moom li mu fi def daa mësta am ku tedd ki yurdi dana may wali mbir waaye ku xamul du mën a sar li may defal moo romb ker gu sedd cëy ku tedd ki bu ma amoon la ma gënal dootuma lekk lu am ndawal xanaa di yey mbistit gisal ne mandi naa ci ku tedd ki bato ba yóbbu woon Ahmadal Khadim ca biir géej ga machine ba da ko daan yéem yoonu géej ga feeñal na yu doon xar baax yu mësta am te mësta feeñ ci nit ku baax waaxu Moussa Siri ci li Serigne Moussa ne ñëpp a doon wax yàllay gaboom jaanganee moo tax ak dellu seem juróon coow lu bëri ca biir tubaab ya ab tukkee ma ko sori aljana lu mu neex-neex li ma dàkkal moo di sant Ahmadou Bamba ci sama xol lii wér na man Modou Kara la nu may wax waaye ku tedd ki Ahmadou la may wax at yi ma am juróom-benn fukk ak ñett da ciy tegaat juróom-benn fukk ak ñett raw gi ma raw ci course bi moo ko waral daan gi ma daan ci làmb ji moo ko waral booba ba tey lu fi feeñaat ne ndolleen la ndax sama maam Mariama Sey yónneen la haajil na yéex a yéex ci sama côté waaye bu ma tëlee dara ba ba may dee adduna yaa ko moom te soxla woo ko jox ma ko ma ciy tiitaru soxla naa ko jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara kenn du yow